أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu-sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyoo nuyu bi gën a sella muy nuyub lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci ñun. mel ni dellu si waat nañ comme niñ ko baaxoo def diiru weeru koor yi heure bii bu jotee ñu ànd ak yéen ci tafsirul qur'anul karim. tey nag ñi ngi fas yéene commencé aya 82 ci suratul maida. suñu borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ak jullit yi ne leen yahud yi bëgguñ leen waaye nasaraan itam bëgguñ leen, waaye nag ña sa xaw a tane mooy nasaraan yi. te nam ko waxee woon ba léegi noonu la mel nag. moo tax mu ne ko la tajidanna da nga fekk ashadda naasi ci gën a tar si nit ñi hadawatan ak noneel lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm nañ al yahuda mooy yahudi walladina ak ñi nga xam ne ashraku bokkaale kat lañ ci waa Makka muy mushrikul arab yi. nee na daal bu ñuy xool ñan ñooy ñi gën a bañ jullit yi mooy yahudi yi ak arab yi nga xam ne dañoo weddi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ña sa xawatene nag mooy nasaraan yi. mu ne wala tajidanna da nga fekk aqrabahum ñi gën a jege ci ñoom mawaddatan ak cofeel lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm nañ alladina mooy ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne inna nak ñun nasara ay nasaraan lañ. yàlla nee na ñi nga xam ne ay nasaraan lañ dégg nga ñoo ci gën a jege ak cofeel ci jullit yi. te boo xoolee ci àdduna bi sax ñooñu ñoo gën a mën a ànd ak jullit yi, ñooy gën di jëflante ak ñoom. daalika li waral lool bi anna minhum am na ci ñoom qissiisiina ay boromi xam-xam. am nañ seeni boromi xam-xam yoo xam ne ñu jàngoon injiil lañ ta xam ko. wa ruhbaanan am na ci ay labbe ñoo xam ne dañoo fonk seen ak jaamu. wa annahum te ñoom sax de laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu. ndax képp koo xam ne da ngay rëy rëylu doo mën a nangul keneen ngëneelam mukk. da ngay jàpp ne yow kenn rek yaa am ngëneel ña sa des nekkuñu ci dara. moo tax mu ne wa annahum naka ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne da ngay rëy rëylu doo dugg aljana. wax na ko ci benn hadis mu ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu habbatin min kibrin. waaw qaalu ya rasulallah inna rajula yuhibbu an yakuna sawbahu hasanan wa na'lahu. ñu ne ko léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku rëy du dugg aljana. pepp rëy bu gën a tuuti bu nekkee sa xol doo dugg aljana. saxaaba yi ne ko waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne day bëgg yéreem yi rafet ay dàllam rafet ndax loolu mooy rëy. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet inna allaha jamilun yuhibbul jamala. yàlla dafa rafet te daa bëgg lu rafet. al kibru batalul xaqi wa ximtu naas. mu ne rëy daal mooy ne da ngay bañ dëgg ak xeeb nit ñi. koo xam ne da ngaa bañ dëgg
xeeb nit ñi ñëpp nga yaakaar ne yaa leen féetee kaw loola mooy rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mu nekk ci yow aljana yow doo fa dugg dégg nga mu ne waxum laa yastakbiroon mu ne ñenn ñooñ ci nasaraan yi nga xam ne ñoom ñu ngi jéem a bëgg jullit yi wa ita sami'u bu ñu déggee maa unzila li ñu wàccee ila rasuli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tara da ngay gis ayunahum seen bët yi tafiidu mu ngay bëbb di sotti min ad-dam'i si ay rongiñ lu tax mu ne mimma arafu la nga xam ne jàngoon nañ ko ba xam ko min al haqqi si dëgg su boobaa nag ñoom yaquluna ñi ngay wax naan rabbana yow suñu borom amanna gëm nañ ñi ngay wax yàlla ne ko ñun gëm nañ faktub naa yàlla nag ñu bind maa shahidina ñu bokk ci ñay seede ne yenente bi yàllaa ko yónni ñene ba léegi ñoom ñi ngay wax mooy ñenn ci nasaraan ya nga xam ne ñoom dañoo bëgg yàlla ñu naan wa ma lana lan moo ñu ñeel an laa nu'mina ñi bañ a gëm billahi yàlla wa ma jaana dégg nga wa ma jaana ak li nga xam ne dikkee na ñu minal xaqi ji ci alquran muy dëgg wanat maxoo ñi ngi xemem di bëgg an yudxilana ba dugal ñi rabbuna suñu borom maal qawmi ànd ak nit as-saalihiina te ñu baax ñi muy jullit yi ñu ne ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñi boole ñi ci jullit yi gis nga wax ju baax jooja ñu wax ju rafet jooju ñu wax tagg lislaam ne gëm nañ donte dañ koy nëbbu ndax ñi muñ koo fésal fa asaabahum fay na leen allahu yàlla bima qaalu sa la ñu wax lan la leen fayee jannatin aljana yoo xam ne tajiri dana daw min tahtiha sa suufam al anhaaru dex yay ñeent xaalidiina ñu sax dàkk fiha sa xewal googu wa zalika loolu de jazaa'ul muhsinina mooy fayu ñi nga xam ne dañuy rafetal ci seen a gëm walladina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa kaddabu ñu fenloo bi ayatina suñu aay yi ulaika ñooñu ashaabul jahimi ñoom ñooy waa safara yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tuharrimu bu leen xaraamal tayyibaati ma yu tee yi nga xam ne ahalla daganal na ko allahu yàlla lëkkum ñeel leen dégg nga wala ta'taddu bu leen jalgati mukk di jéggi dayoo inna allaha naka yàlla laa yuhibbu du bëgg mukk al mu'taddiina ñi nga xam ne dañuy jalgati di def leneen kon lii nga xam ne yàlla da koo daganal ci yéen bu leen ko mosa xaraamal ci seen bopp wakulu lekk leen mimma ci li nga xam ne razaqakumullahu yàlla wërsëgal na leen ko xalaalan mu nekk lu dagan tayiban mu nekk lu teey mooy lu lew am na lu ñuy tuddee lahu yamin mooy lan mooy li nga xam ne sa làmmiñ dafa rëcc rek ba waat ko te jubluwoo si woon lool wala nga seen dara jàpp ne lii de lii la nga waat ko far mu ñëw nekk du lool te yow bi nga koy wax amoo woon benn sikk ni moom la nga waat ko yàlla nee na loolu duma la ko jàppee la nga yéene sa xol ba rek loola lay jàpp te loolu lay fay laa yu axizukum du leen jàppee allahu yàlla billaghwi si li ñu tuddee laxwul yamini fi aymanikum si seen waat mooy jaxase gi nga xam ne moo si am walakin waaye yu axizukum dana leen jàppee bi ma aqadtum si li ngeen fas al aymana si waat ga mu ne képp koo xam ne dangaa waat te waat nag si yàlla lañ koy wax moo tax Umar ibn al-Khattab def na ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi abi ya rasulallah mu ne maa ngi waat ci sama baay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet booy waat man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut ku dem bay waatal ci yàlla wala nga noppi kon kenn du waat ci keneen xataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax du waatukaay booy waat ci yàlla rek ngay waat billahi
soo ko waxee waat nga wallahi soo ko waxee waat nga tallahi soo ko waxee waat nga wa rabbul kaaba soo ko waxee waat nga kon kuy waat na waat ci yàlla waaye ku waat ne danaa def dara far mujjoo ko def kooku am na loola war de waaye boo xoolee Sénégal dañuy war rek waaw dégg nga mu ne fa kafaaratuhu kafaaraga it'aamu ashrati masakin mooy nga lexal fukki miskin su fekkee da ngaa waat ne la af'alanna kaza nga ne waat dara ne danaa ko def far defoo ko yàlla nee na da ngay jël fukki miskin nga jox leen ñu lekk li xale nag xam nga yàlla jox leen ñu lekk la wax waaw lekk nag est-ce que day nekk ceebu kese déedéet ndax ceebu kese kenn mënu koo yëy kon nag nga jox ko ñam loolu la wax kon it'aamu ashrati masakin min awsati ma si la gën a diggo doomu si la nga xam ne tut'imuuna yéen a ngi koy lekk moo xam yéen a ngi koy leyal ahlikum seen njaboot moo xam da ngay xool yéen cere ngeen di gën a lekk wala ceeb wala lan aw kiswatuhum wala nga oddu leen dégg nga soo leen di oddu nag bu fekkee ne góor la dégg nga da nga koy jox xaftaan bu jot buy jigéen nag da nga koy jox robb bu jot bu ànd ak kaala noonu lañ koy defee dégg nga aw tahriiru raqabatin wala goreel jaam boo xam ne bu gëm yàlla la dégg nga mu ne fa man lam yejid ku amut yi nag kon nag su fekkee ne da ngaa waat dara mënoo koo def nga war a lexal fukki miskin amoo ko goreel jaam amoo ko mu ne nag kon fa siyaamu na woor salaasati ayyaamin ñetti fan na ko woor remplacé ko nekk kon waat foor na waaye ñun defuñ ko muy dara waaw nit ki day toog rek naan billahi wallahi te xam nga waat mooy lan bi ngay waat li nga wax ci waat gi xam nga mooy lan mooy ne lii may wax nii yàlla laa koy seedeloo waaw léegi yow yaa ngi seedeloo yàlla te wóor na la ne waxoo dëgg su ëllëgee yawmal qiyaam yow ak yàlla yéen a koy layoo bi nga waxee ne billahi waaw ndax yaa ne lii may wax kenn moo ko fekkee woon mooy yàlla comme nag yéen fekkeewu leen ko mënu leen maa seede kon nag yàlla lay jël mu nekk ki nga xam ne mooy témoin lii moo tax léegi nga ne billahi kon nag yàlla yow lay seede loolu yi nit ñi ne waaw d'accord nañ comme yàllaa ko seede su boobaa nag bu fekkee ne la ngay wax du dëgg su ëllëgee yawmal qiyaam yow ak ki nga seedeloo xoon te la nga koy seedeloo du dëgg yow ak moom lay nekk mu ne daalika loolu nag kafaaratu aymanikum mooy effacé seen waat ya ngeen waatoon ida xalaftum su ngeen waatee waxfazu wattu leen aymanakum seen waat nee na ku waat na sóoraale lam waat na ko sóoraale moo tax tey gis nga sa soxna soo ne ko xoon billahi wallahi tallahi soo defee nangam fase naa la su koy def même boo ko yëgul fase nga ko waaw moo tax waat nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la waxfazu aymanakum yàlla ne su ngeen waatee na ngeen ko wëtt di ko bàyyi xel mu ne kazalika naka nii yubayyinu la ñuy leeralee allahu yàlla lakum ñeel leen ayatihi aayam yi la'allakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla aaya bi ñuy bëgg jàng ci la yàlla xaraamale sàngara te dootu daganati ba faw mooy aaya 90 ci suratul maida yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla innamal xamru naka sàngara wal maysiru ak karta wal ansaabu ak xërëm yi dégg nga kon innamal xamru naka sàngara wal ansaab wal maysiru ak karta wal ansaabu ak xërëm yi wal azlaamu ak wantale gi ngeen di def yëpp rijsun bakkaar la min xamali seytaani ci jëfi seytaani la bokk kon nag fajtani boobu bàyyi leen ko ba mu ko waxee rek saxaaba yi ne ko allahumma intahayna yàlla bàyyi nañ ko dégg nga mu ne sàngara bi ak karta
yàlla mu ne saytaane moo leen koy digal pour jaxase seen diggante waaw gis nga te sa ay nit lépp lu leen jaxase rek gis nga boo xoolee Seydi Hadji Malick Si mu ngi koy wax dégg nga si xutbam ba mu ne na ngeen moytu li nga xam ne mooy wuutee ndax wa bihi ya'adduna dahru bi nabi waaw mu ne si wuutee jamono bu bëgg alak aw nitam jamono jooje da leen di dugal ci li nga xam ne mooy wuutee gis nga même adduna bi tey suñ bëggee mu jaxasoo danañ fexe ba nit ñi dañuy wuutee tey xoolal tey guerre bi nga xam ne moo ne si adduna bi fii tey dana wàccee président yu bari waaw guerre bi dana wàccee président yu bari loolu tey mooy wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum xaasa xam nga lu tax parce que bu guerre amee crise day am te bu crise amee population yëpp dañ koy jël sippi ko seen kaw président yi léegi buñ ko sippee seen président yi nag dañ leen a jël rek pousse leen ñu dem sa àll ba moo tax fitna baaxul teqalikoo bu amee rek dégg nga fitna dana am moo tax mu ne iyyakum wa taxaaluf waaw dégg nga wa taxaalufu halaka man qablakum mu ne wuute moo alagoon ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon wa bihi ya'adduna dahru bina bihi waaw mu ne saytaane bu ñu bëggee jaxase foofu la koy jaaree waaw dégg nga waaw mu soog a indi waxu yonent ba ne wa fil hadis lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahaabu waaw dégg nga kon mu ngi noonu mu ne nag saytaane li muy bëgg mooy digal leen ngeen di naan sàngara wala karta innama yuridu xamal ne dana bëgg a seytaanu an yuqi'a mu tabbal baynakum seen diggante alhadawata ak noneel wal baxda ak mbañeel mu jaarale ko fil xamri ci sàngara wal maysira ak karta dafa xaraam yàlla xaraamal na ko fii kon dafa xaraam nañ ko bàyyi ndax dafa boole karta ak sàngara indi leen ne yii dañoo xaraam bàyyi leen ko léegi nag carte googu dañ koy jël dugal ko ci diine l'islam jël ko dugal ko fu nekk waaw kon nag nañu fexe ba carte googu ñu di ko moytu mooy loo xam ne tey yow da ngay jël sa xaalis dugal ko ci man nga gañe man nga bañ a gañe loolu dafa xaraam xatta moom bu fekkee ne tey dafa am ay teg yu ñuy teg ci rajo yi waxoon naa ko ay teg yu ñu teg ci kaw ci rajo yi ne soo wootee man nga gañe nangam nga woote su boobaa loolu carte la ndax woote gi nga woote tey sa crédit bu bëri moo siy dem te mën ngaa bañ a gañe te crédit boobu xaalis nga ko jëndee pour ñëw uniquement pour woote rek gañe léegi nag loolu moo tax day mujj xaraam kon saytaane li mu bëgg mooy jaxase ñu waaye mu ngi koy jaarale ci karta ak sàngar mu ne innama yuridu xamal ne dana bëgg ashaytaanu an yuqiha ba tàbbal baynakum seen diggante alhadawata ak noneel wal baxda ak mbañeel fil xamri mu jaarale ko ci sàngara wal maysiri ak kat su boobaa nag wa yasuddukum dana leen wàññi moom saytaane dégg nga dana leen wàññi an zikrillahi ba dootu leen talati sax tudd yàlla waaw xoolal ma ban fas mooy kii xoolal ma lan moo jàpp lan la nangam topp yooyu rek ba bu ëllëgee nga ñëw yàlla dugal la safara dégg waaw wa ani salaati dana leen teree def sax li nga xam ne ñoom mooy julli mu ne fa hal antum ndax yéen muntahuna daytalu ngeen bàyyi ngeen ko saxaaba yi ne ko allahumma intahayna yàlla ñun de bàyyi nañ li yàlla bàyyi nañ li mu ne wa atiihu na ngeen topp allah yàlla wa atiihu na ngeen topp ar rasula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxzaru moytu leen lépp loo xam ne mooy yàlla la soo leen waxee lii dégg nga mu ne waaw fa in tawallaytum su ngeen dëddoo bàyyi fi li nga xam ne mooy topp yàlla dem topp li nga xam ne mooy yàlla faalamu xam leen ne annama ala rasulina war na suñu yonent bi albalaagu jotal almubiinu bu leer yonent yi leeral jotal rek lañ fi nekkee woon bañ fi jógee borom xam-xam yi ñoo ñëw borom xam-xam yooyu ñu itam dañuy leeral di jotal ndax ñoom ñoo fi wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam su boobaa nag képp ku leen topp kooku de jub na waaye nag képp koo xam ne daf leen a mooy kooku nag mooy ki nga xam ne moo jaar beneen yoon boo xam ne bu ëllëgee dana ko réccu dégg kon mu ngi noonu fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin
laysa ala alladina warul gaañe xane amanu gëm nañ wa amilu ñuy def asalihaati junahun benn bakkaar fii ma taimu sa lañu si lekkoon. xam nga lu mu bëgg a wax fii mu ne ñi nga xam ne nii dañoo jotoon di carte ba jotoon see am xaalis ba lekkoon ko tey nag aaye bi ñëw na xaraamal li nga xam ne mooy carte ak sàngara te ñoom am na ñu si jotoon a lekk nee na loola léegi dootuñ si amati bàkkaar baxal naa leen ko waaye képp ku si delluwaat defar ko nag na nga xam ne déclaré nga guerre sa borom bu ëllëgee da nga jàkkaarle ak moom waaw. kon nag ñi nga xam ne dañuy naan sàngara ak ñi nga xam ne dañuy tux ñoom ñëpp nañu dégg lii nga xam ne moom la yàlla wax waaw. dégg nee na bàkkaar du leen war iza mattaxaw suñu ragalee yàlla wa amanu ñu gëm wa hamilu saalihaati ñi def lu baax su mattaxaw ñu dal di moytu wa amanu ñu gëm su mattaxaw topp ñi def jëf ju baax dégg nga wa ahsanu ñu rafetal wallahu yàlla yuhibbu bëgg na al muhsinina ñi rafetal. moo tax mu ne iza mattaxaw suñu moytoo li yàlla xaraamal te mooy sàngara be carte bi wa amanu ñu gëm billahi yàlla wa amanu ñu gëm yàlla wa amilu saalihaati ñi def lu baax summa taxaw topp ñu sax sa ragal ga wa amanu ñu gëm summa taxaw topp ñu dégg nga moytu wa ahsanu ñu rafetal wallahu yàlla yuhibbu bëgg na al muhsinina ñi rafetal. yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla maanaam ñi muy wax ak mooy ñi nga xam ne dañ daan dem di aji màkka di war gëlëm wala fas buñ demee ba ci àll bi di xiif ba pare nag di rëbbu yàlla ne leen nag su fekkee ne fekk ba ngeen di demee bay armal man ngeen di rëbbu waaye bu ngeen xasee ba armal ba pare nag yàlla dana leen nattoo ay picc ñëw di leen jegee ka def lu nekk waaye bu leen rey ndax yàlla da ko xaraamal si yéen ndax loolu yëpp nag yàlla day bëgg a xam ñi ko nangul ak ñi ko bañal moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla la yabluwannakum dana leen natt allahu yàlla bi shay'in ci dara min as-saydi ci rëbb boo xam ne tanaaluhu dana ko jot aydikum seen loxo wa rimaakum ak seen xëj dana leen jege lool ba ngeen man koo jot te fekk yàlla tere leen ko li yaalama ngir na xam ne allahu yàlla xam ne man yaqaafuhu ku ko ragal bil ghaybi ci lu fàdd fa man yaxtada ku jalgati baada zalika ginnaaw lii fa lahu ñeel na ko azabun mbugal boo xam ne alimun bu koy métti ka lëg yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa taqtulu bu leen rey as-sayda aw rab wa antum te yéen xurumun mbir moom yéen yi bokk si ñi nga xam ne dañoo armal yàlla nee na su fekkee armal ngeen ba pare pour aji màkka bu leen reyee ci benn rab wa man qatalahu ku ko rey minkum si yéen te ba mu koy def mutahammidan moo ko tey fa jazaa'un ak fay lay fay boo xam ne mislu ma qatala day toll ni la mu rey minan naami si juru kër yi li mu bëgg wax mooy soo armalee ba pare dem rey aw rab dañuy xool ban la tolloog si rabi kër yi ñu ne la jëndal booba nga yóbbu ko mun a nga rendi ko foofa maam tey su fekkee da ngaa rey kéwal ñun la demal nga wuti aw bëy su fekkee da nga yor rey rab woo xam ne nii buñ ko doon nat moog naga tolloo ñun la jëndal aw nag nga rendi ko yooyu boo si mën a def rek da nga dem seeti bi nga xam ne moo tolloog moom si rabu kër yi ñu ne waaw bii nag ku koy àtte mu ne borom xam-xam yi nga xam ne ñu maandu lañ ñooy ñëw xool ne la rab wi nga rey de mu ngi tolloog rab wii si rabu kër yi kon demal nga jëndi ko nga rendi ko mooy tax bu ëllëgee doo def li la yàlla tere moo tax mu ne yaxkumu dina àtte bii sa loola zawa adlin ñaar ñu maandu minkum si yéen mu ne had yu lay nekk boo xam ne baaliqal kaabati day jot li nga xam ne moom mooy kaaba ga mooy da ngeen koy yóbbu ba mu naan rek ngeen dee ko aw kafaaratun wala ngeen def kafaara boo xam ne taxaamu masaakiina ñam la woo xam ne da ngay lexal miskiin yi dégg nga loolu nag borom misaale bi mu koy leeral li mu waxoon mooy su fekkee ñam nga koy joxe dégg nga waaw da ngay joxe ñam maanaam da nga koy xayma lu toll noona nga joxe ko ci ñam soo ko mënut nag nga woor ko waaye soo demee ba koy woor da ngay xool loola ñaata kilo la soo xamee ñaata kilo la léegi livre bu nekk benn fan nga koy wooral livre bu nekk benn fan livre bu nekk benn fan ba muy jeexee maanaam tey bu fekkee rab yi buñ ko rendee fukki kilo lay tolloog
léegi yow kon war ngaa woor ñaar fukki fan ndax fukki kilo ñaar fukki libre moo ci nekk kon noonu lay demee dégg nga kon da ngay joxe ñam dégg nga aw xatlu wala mu lim zalika loola siyaaman di ko woor li yazuuxa ngir na mos wa baala amrihi ayu li nga xam ne moom la def mu ne xafallaahu yàlla baxal na nag xamma salafa la jiitu woon yàlla nee na baxale naa ko waaye wa man haada ku dellu si waat fa yantaqimu dana mbugal allahu yàlla minu si moom wallahu yàlla azizun aji not la si nguur zintiqaami boromuk mbugal la mooy boromuk fayu la mu ne uhilla dagana leef na lakum ñeel leen saydul baxri rëbb si jéeri ji si géej gi nee na nag bu fekkee da ngay ajimaat waaye yow si bato nga dugg wala si gaal ngeen dem ba xiif kon may nañ leen ngeen napp si jën ji ngeen lekk waaye bu fekkee si yoonu suuf bi la nag xam nga da ngay jot ay dëkk kon nag su boobaa moom dañ lay tere nga rëbbu waaye su fekkee gaal nga jël nag nee na soo xiifee moom mën ngaa rëbb si biir géej gi nga togg nga lekk moo tax mu ne daganal na lakum ñeel leen saydul baxri rëbb si géej gi dégg nga ngeen di ko def mu ne wa taxaamuhu ñamu géej mataan day nekk ay yóbbal lakum ñeel leen wali sayyaarati ak ñooy tukki moom itam moom la ñuy def mu ne wa hurrima haraamal nañ aleykum si yéen saydul barri rëbb si jéeri ji maa dumtum teg yéen a ngi sax xuruman di armal jéeri buñ ko waxee at géej jéeri mooy lépp lu amul ndox waaw mooy lépp lu amul ndox géej buñ ko waxee nag mooy yi am ndox yooyu la si namm rek dégg waaw kon nag mu ngi noonu wali sayaarat maadumtum huruman mu ne wattaqu ragal leen allaha yàlla allazi yàlla mi nga xam ne tuxsharuna def na leen pang jiital leen ilayhi jëmale leen si moom mu ne jaalallahu yàlla def na alkaabata kaaba ga albayt alxaraami néeg bi nga xam ne nii bu ñu ormal la qiyaaman muy taxawukaay jaamu yàlla linnaasi ñeel nit ñi mu ne wa shahra ak weer alxaraama yi ñu ormal tam dégg nga yàllaa ko jël def ko mu nekk mandarga ci jaamokaay yàlla wal hadiyu ak hadiyu yi wal xalaida ak hadiyu yi nga xam ne dañ leen a ràngal mu ne zalika lii nag li taalamu ngir ngeen xam ne anna allaha naka yàlla yaalamu xam na maa fi samawaati li nekk si juróom-ñaari asamaan wa maa fi l ardi ak li nekk si juróom-ñaari suuf wa anna laa naka yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lépp loo mën a gis dégg nga i'lamu xam leen ne anna allaha naka yàlla shadidul iqaabi ku tar ji mbugal la waaye wa anna allaha naka yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la gis nga yàlla nee na ku bëri ay duma laa si ñi ma tooñ waaye ku mën a jéggale laa si ñi nga xam ne dañ may jéggalu kon yàlla nañu yàlla jéggal gafurun rahim buur nee na maa ala rasuli warul yenente illa al balaaqu lu dul jotal wallahu yàlla yaalamu xam na maa tubduuna lépp loo xam ne yéen a ngi koy feeñal wa ma taktumuuna ak lépp loo xam ne da ngeen koy nëbb qul waxal yow muhammad alayhi salaatu wasalaam ne laa yastawi du yem alxabiisu lu xaraam wa tayibu ak lu baax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day def lu bon ñu wax mu ne njëkkuma ko fay def ñi koy def bëri na nit ñaa ngi koy def yàlla ne déedéet lu bon ak lu baax duñu mos a yem donte lu bon li si la ñëpp sëgg di ko def waaw lu bon bu si ñëpp sëggee di ko def du tax mu baax waaye lu baax su ko fi ñëpp baxee itam du tere mooy lu baax waaw laa yastawi du yem alxabiisu lu bon wa tayibu ak lu baax walaw ajabaka doon te yéem na la kasratul xabiisi bëri lu bon la kon nag lépp loo gisati mu nekk lu bon nit ñi sëgg si di ko def rek def nga ko nit ñi di def bu mu tax nga daw jëm sa de baaxul duñu mos a yem fattaqullaha ragal leen yàlla yaa ulil albaabi yéen borom xel yi laallakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe dafa am ku ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moo tax aay bi wàcc ne ko waaw li ma lay laaj mooy an sama baay
baayam dee na bu yàgg mu ne ko sa baay de mu nga safara mu naqadi ko lool nag keneen ki ñëw ne ko waaw yeneen bi man kan mooy sama baay mu wax ko mbindaanu baayam ba ne ko mooy sa baay xam nga kon kooku am na problème mu ne ko mbindaanu baay bi kon léegi wax nañ ko kañ daan ko askanale ne ko mooy baayam ndeke du baayam léegi nag mbindaanu baay ja ndeke mooy baayam waaye su ko laajtewutoon du ko xam moo tax léegi nit day dugg ci loo xam ne soo ko xamee mu tiis na aay bi moo tax ci liñ war a sukkandiku ba nga xam ne firi gént su boobaa dootuñ ko defati ndax sama sëriñ li ma doon wax mooy nee na firi gént daal ñii nga koy def wali yu piir wala fenkat piir waaw nee na ñaar ñii daal ñooy firi gént mooy wali yu piir wala fenkat piir kon nag nit ki mooy xool ci ñan la ci bokk su fekkee wali yu piir la mën na firi gént su fekkee fenkat piir la tam bu ko neexee firee ko nu ko neex te yàlla lim ñu waxoon mooy wala nga ne sallallahu alayhi wa sallam sax am na lu mu waxoon moom itam mu ne su fekkee ne dangaa gént dara nga ragal ko taflil ci sa côté càmmooy ñetti yoon nga muslu yàlla mu musal la ci ayu loola waaye nga ñaan ko mu jox la xéwalu loola loolu moo gën waaye léegi soo demee firilu ko ñu ne lii de ay jafe-jafe yuy ñëw la même bu nekkul dëgg jafe-jafe yi moom démarré na ndax xel mi dootu toogati boo duggati oto ba puna ba bënn sax nga ne musiba wa ñëw na ndax firi katu gént ba waxoon na ma ko lépp lu ñëw su bopp bi métti nga ne mbaadu damay génn àdduna ndax firikat ba loolu la ma waxoon waaw nit ki kay soo ne ko yaa ngi war a am ay jafe-jafe même bu dul dëgg jafe-jafe yi déparé na ndax xel bu tranquille dara doo tranquille léegi nag xel ma dootul toogati kon daal li am solo mooy nit ki soo géntee dara mu jaaxal la taflil sa côté càmmooy wax a'udhu billahi minash shaytani rajim soo génnee nga dem saraxe ndax xassinu amwalakum bi zakati wa daa'u mardakum bi sadaqa sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne seen alal de leen ko ñoŋeel ci azaka waaye seeni feebar ak li ngeen di ragal de leen ko défendre ci sarax kon nag sarax ndeke am na solo te léeg-léeg ci biir li ngay daw maanaam li gént gi ñëw di la ko xamal léeg-léeg nga koy daw léeg-léeg mën na la indi leneen lu gën a garaaw ndax nettali woon nañ leen ci ki nga xam ne moo waxoon Suleymaan ne ko dama bëgg nga xamal ma rab yi li ñuy wax comme yow yàlla xamal na la ko mu ne ko tànn ci benn rek ma xamal la ko mu ne ko comme maa ngi am muus dëkk ak moom xamal ma lu muus mi di wax waaye ndekee xam nga musiba la warutoon ko xam mu xamal ko li muus mi di wax mu toog rek dégg muus mi ne ñeew am na lu muus ma wax morom ka de benn muus mi ndekee dafa wax ne damaa xiif beneen ba ne ko ginaaru borom kër gi de dafa feebar léegi tey mu dee ñu lekk ko borom kër gi dégg loolu xam ko jël ginaar ga dem jaay ñu toogaat ay fan beneen muus bi waxaat mu déggaat lam wax mooy ne xaru borom kër gi de dafa feebar léegi tey mu dee ñu lekk ci yàpp yi borom kër gi déggaat loola jël xar ma dem jaay mu toogaat ay fan nag muus ma waxaat lu gën a garaaw nag mooy borom kër gi dafa feebar léegi tey mu dee ñu toggul lekk yi ñu lekk sa yàpp wa mu daw dem ci Suleymaan ne ko jaaxle naa de muus yi de dañ daan wax waaye tey waxati nañ ay nag la ñu wax ëpp na mu ne ko lu ñu wax mu nettali ko fi mu jaar yépp mu ne ko yow de yàlla ba nga feebaree yaa feebar bi waroon a ñëw yàlla ginaar ga la naroon a jotee nga bañ mu jotee waat la xar ma nga bañ léegi nag bakkan bee ci topp gis nga kon am na loo xam ne ndeke ñàkk koo xam sax léeg-léeg mën na gën a nekk jàmm ci yow ci nga xam ko kon nag nit ki su fekkee ne dafa gént na dem saraxe yi ñaan yàlla musal ko sa ayu loola waaw dégg beneen bi mooy gént xam nga lu tax gént du yem nit ñi niñ wutee noonu la gént yi wutee am na tey nit yàlla yoo xam ne luñ gént dañ koy gis kon nag tey soo bëggee boole gént yépp firee ko benn firi da ngay mujj daanu ndax bul fàtt ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yónni bi min ba'di ta'in wa laamin suma sittata ashhurin ginnaaw bi nga xamee ne am na jënga fanweeri ak juróom-ñeent ak juróom benn weer mu commencé di gént lépp lu mu gént te bu xëyee da koy gis
waaye léegi nag ki nga xam ne tey moom yàlla may na ko mayin goo xam ne nii tey leneen la su bëggee jël géntam firee ko ni firi ñeneen ña kon su boobaa problème day am kon ñëpp seen gént suñ ko bëggee firi benn firi dootul bokkati am na ñoo xam ne buñ géntee dara buñ xëyee mën nañ ko gis wala balaa yàgg ñi dal di ko gis kon nag tey su boobaa buñ bëggee firi génte yi teg ko ci lenn problème day am kon daal seeboo ngeen def ni man rek boo géntee daal boo xëyee nga wut loo saraxe nga saraxe ko soo paree nga noppalu la te des nag yàlla moo xam qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun yàlla nee na daal foo toll jàppal gëm ci sa xol ne dara du dal lu dut li yàlla dogal ci yow li yàlla dogal ci yow nag adduna bi yëpp bu ñu dajee woon ne lii du am force dana am li la yàlla nar a jox tam bu adduna bi yëpp dajee woon ne du am dana am waaye li yàlla wax ne doo ko jot na adduna bi yëpp dajee pour bëgg la ko jox du tax nga jot léegi nag yàlla nee nag yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tasalu bu leen laaj an asiya ci ay mbir yoo xam ne in tubda bu feeñee lakum ñe leen tasukum da nga mu tiis leen nee na bu leen laajte loo xam ne su feeñee dana leen tiis dégg mu ne wa in tasalu su ngeen laajee xan xaasa loola xiina yunazzalu alquran jamono bi alquran di wàcc su ngeen ko laajte woon tubda lakum dana leer ci yéen de waaye afallahu yàlla baxal na xan xaasa loola wala fu yàlla gafurun aji baxale la xalimun aji lewet mu ne kanaa xamoo ne lii ngeen di laaj am na ñu ko laajoon dañ see doxee weddi yàlla xad saalaha laajte woon na ko xawmu nit min qablikum la leen jiitu summa asbahu ñu mujj bi xaasa loola kaafirina di ko weddi dégg dafa am ay xeeti gëlëm yoo xam ne gaa yi ñoom ñoo ko tànnaloon seen bopp dégg nga ba pare indi ko tëral ko mooy lan baxiira ak wasila ak xam dégg nga léegi nag ñoom dañ daan jël yooya di ko solo di ko di jël xeetu gëlëm yooya benn bu nekk ñu am luñ ko tuddee gëlëm yooya kenn du leen lekk yàlla ne déedéet lii nekkul loo xam ne yàlla moo ko fi indi waaye yéenay ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi indi dégg kon tey boo xoolee am na gëlëm gu ñu tuddee saayiba dégg nga mooy gëlëm goo xam ne nii tey ñoom dañ koy jël rek jagleel ko seen yàlla yi dégg nga kenn du jëfandikoo gëlëm googu ku du seen yàlla yi am gëlëm goo xam ne nii ñoom dañuy wax ne kenn du ko rat dañ koy jël rek bàyyi ko noonu neew ma gëlëm yi seen xërëm yi lañ koy jox yenn yi ñu ne bii de moom kenn du ko war dañ koy bàyyi noonu rek ndax bii xërëm yi lañ ko jagleel yàlla ne dér lii de yéen a ko defal seen bopp waaye nekkut loo xam ne yàlla moo leen ko defal dégg nga moo tax mu ne maa ja'alallahu yàlla defut dégg nga kon kan moo ko def kon yéen la dégg nga min bahiratin ci jëleen bi ngeen di tuddee bahira wala saiba du caagin saiba wala wasila wala xam mooy xeeti gëlëm yi ma wax la nii nga xam ne benn bi mooy bi nga xam ne nii ñoom kenn dootul ko war dañ koy bàyyi noonu rek dégg nga beneen bi ñu ne kenn du ko lekk yàppam maanaam dañ koy jël rek xërëm yi lañ ko jagleel ndax kenn du ko kii benn bi mooy xaam mooy bi nga xam ne nii ginnaaw ga kenn du ko war dégg nga mooy bi nga xam ne xamaa zahrahu ginnaaw ga dañ koo aar ba kenn du ko war yàlla nag ne déedéet lii de yéen a ko dogalal seen bopp waaye nekkul loo xam ne lu yàlla dogal la kon nag su boobaa nag su ngeen ko indee day mujj nekk sax ay xërëm kon nekk aw nag mën nga koo jël wala gëlëm na nga koy jëfandikoo loola mujj nekk xërëm si yow ndax boo demee tey si Inde yi ñoom nag dañ koy jël di ko jaam dégg nga kon kenn ku nekk am na rab woo xam ne mën nga ko jël nga def li nga xam ne mooy jaam dégg nga mu ne walakin waaye alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yaftaruuna ñooy sosal seen bopp ñooy sosal alallahi ci yàlla
dégg nga alkazib ay nar di indi ay wasila ak xam wa aksarum li ëpp si ñoom laa yaqiluuna duñu am xel wa ida qila ne waxim ne lahum ñele ne taxaalaw kaay leen ila ma jëm si li nga xam ne anzala wàccee na ko allahu yàlla wa ila rasuli ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi qaalu ñi ngay wax naan xasbuna doy nañu dégg nga maa wajatna la ñu fekkoon alayhi sa loola aba anna suñu bàyyi yàlla ne waaw ndax ñoom dañuy topp seen bàyyi awalaw kaana doon ta nekk na abaahum seen bàyyi dégg nga laa yaalamuuna xamuñu woon say an dara ndax da ngay wax ne sa bàyyi ngay topp doon sa bàyyi xamutoon dara sa bàyyi kay boo koy topp day fekk mu xamoon dara waaye su fekkee xamul woon dara nag doo ko topp da ngay rafetal rek jëm si moom dëgg wala yahtaduuna te duñu gindeeku ya ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum benn kilifa gu baax waxoon na ma ko feesa Saint-Louis mu ne ma ndax dëmm am na ma ne ko man de wóorul ma mu ne ma waaw su fekkee ne am na kan la su fekkee amut lu fi indi tur wi ba nit ñi ñuul ñi di ko wax tubaab yi di ko wax ñeneen di ko wax mu ne tey su fekkee am na kan la su fekkee amul lan moo ko fi indi mu ne ma kon daal lu fi sës mooy li yàlla wax ne alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum mooy kenn ku nekk nga téye sa bopp ñor sa bopp ni nga bañee ñu tuumaal la ko nga bañ ko tuumaalee keneen bañ a xuus ci loola su boobaa rek mën nga mucc moo tax mu ne alaykum dénk naa leen yéen ñëpp kenn ku ne anfusakum seen bopp su ngeen ko defee laa yadurrukum du leen lor man dalla ku sànku idha ihtadaytum su fekkee ne dañu na jub inna allaha wala foofu du foofu ilallahi jëm na si yàlla marji'ukum seen delluwaay jami'an yéen ñëpp fa yunabbi'ukum dana leen xamal bima kuntum la ngeen nekkoon taamaluuna di ko def li taxoon ñu wax ko mooy aay bi ñuy bëgg wax li ko taxoon a wàcc dafa am kenn fi dégg nga fi ñu jiitu woon te saxaaba ya koo xam ne dafa àndoon ak ñeneen tukki ba mu àndeek ñoom tukki nag génn àdduna dikkal ko mu jël bagaasam yépp jox ko ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ne leen lii bu ngeen demee ngeen joxal ma ko samay mbokk ndeke bind na lépp ci benn kayit waaye am na benn muddu or mudd mooy nattukaay yi boo xam ne or la mu ngi ko jëloon dugal ko ci biir bind kayit gi na dugal ci biir bagage yi dem ña nga xam ne nag ñoom la ko joxoon ñoom dañoo tekki bagage yi xam naa gisuñu leetar ba léegi bind nañ ci yëpp ñu jël benn mudd or booba nag denc ko bi ñu ñëwee ba yegg si nag jël bagage yi jox ko seeni mbokk ne ko nag seen mbokk ma de génn na àdduna bagage am yaa ngi nii lii la ñuy jox nee na ñu jox leen ko gaa yi jël bi ñu ñëwee nag lu ñetu xool bi ñu xoolee ba pare gis ne bagage yëpp ñëw na waaye am na benn mudd or boo xam ne nii ñëwul ci li waa ji bindoon ci kayit gi ñu laaj leen ko ñu ne ñun daal lii la ñu joxoon joxuñ ñu woon leneen waaw lii la ñu joxoon waaye joxuñ ñu woon leneen gaa yi nag dem mbir mi jaaxle ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu àtte leen léegi nag yonent bi di leen àtte ci lañ leen doon waatloo yàlla ne nag su fekkee ne da ngeen leen a waatloo ñu nar a ñeme yàlla da ngeen ni wooxaat ñeneen ñoo xam ne nii si ñi tuumaaloon lañ ngeen waatloo leen ginnaaw buñ julee tàkkusaan ba pare ñoom itam ñu waataat pour saxal ne seen mbokk ma moo bindoon lii su fekkee waat nañ ba saxal loola su boobaa nag ñi dañ leen wax ñi dem génne ji ko bi ñu waatee nag ñu gis ne ñee daw nañu def mooy ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon bagage yi ñu soog a génne li nga xam ne mooy mudd ba waaye bu doon ne tay la fii fi Sénégal koo fi waat loo day waat ba waat ci turu yàlla yépp dana ci waat te fekk waxul dëgg waaw da nga gis koo xam ne turu yàlla yépp mën na leen a dajale commencé ko benn par benn di laal di waat nga indil ko kaamil mu laat indil ko xadis yonent bi yépp mu sukk di waat te fekk waxul dëgg adduna bi yàqu na nit ñi ñeme nañ yàlla waaw nit ñi ñeme nañ yàlla waaw nit ñi ñeme yàlla ji ëpp na waaw dégg moo tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla
shahadatu baynikum seede kenn si yéen ida xadara bu teewalee ahadukum kenn si yéen almawtu dee xiinal wasiyata jamono ba ñuy dénkaane isnaani nañ wut ñaar zawa adlin ñu maandu minkum sa yéen ñoom ñoo war a waat aw aqaraani wala ñu wut ñaar min gayrikum ñu bokk sak si yéen in darabtum wala in antum su fekkee ni yéen darabtum da ngeen a tukki fil ardi si suuf fa asabatkum jot leen musibatul mawti musibaw dee kon nag su boobaa ñaar ñooña nga xam ne ñoom lañ dénkoon bagage yi tahbisuunahuma da ngeen leen di tëj min baxdi salaati ginnaaw julli te mooy julli tàkkusaan fa yuqsimaani ñi waat billahi si yàlla inir tabtum su fekkee ne da ngeen di sikki sakka ne wàññi nañ bagage yi wala wàññiwuñ su boobaa ñoom lu ñuy waat ne laa nastari du ñu jëndee bihi sa yàlla samanan njëg dégg nga gu tuuti mu ne walaw kaana doonte nekk na za qurba di borom jege ñaale wala naktumu du ñu nëbbu shahadatallahi seede yàlla inna naka ñun idan suñu nëbbee seede yàlla la minal asimina danañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo def bàkkaar yàlla ne su fekkee da ngeen leen a waatloo fa in husira su fekkee ne feeñ na gis nañ ala annahuma naka ñoom ñaar istahaqa yeyoo nañ isman bàkkaar mu wóor na ñoom ñoo ko def ñee nga xam ne ñoo leen tuumaloon tam fa aqaraani nañu wut ñaar yaqumaani ñu taxaw maqaamahuma seen place min allazina si ñi nga xam ne istahaqa yeyoo nañ alayhim si ñoom al awwalaani ñaar ñu njëkk ña su boobaa nag fa yuqsimaani ñi waat billahi si yàlla lan la ñuy waat ne la shahadatuna suñu seede yi ñuy waat ahaqu moo gën a dëgg min shahadatihima si waatu ñaar ñu njëkk ña wa mahtadaynaa ñun dee duñu jalgati inna naka ñun idan konoon la min az-zalimina danañ bokk si ñi nga xam ne ñooy tooñ dégg waaw ñu ne kon su boobaa nag ñun danañ bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy tooñ mu ne daalika lii de àddina moo gën a jege an yatu ñu indi bi shahadati si seede ala wajhiha sa na nga xam ne noonu la ware aw yaqaafu wala ñu ragal an turadd ba delloo aymaanun waat ba'da aymaanihim ginnaaw seen ak waat wattaqu ragal leen allaha yàlla wasma'u dégg leen wallahu yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alfasiqina ñi nga xam ne ñooy génn topp mu ne